ca lettre ba nga xam ne moom la bindoon lettre ba nga xam ne moom la bindoon njabootam gi ba ñuy dem Azhar nga xam ne lettre boobu képp ku nam ma baax képp ku nam ma roy yoonu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass te itam nga bëgg cee nekk sonnee ko xaalisan li wajhillahi alkarim nga sellal ko su boobaa yow lettre bi war naa toog sa nopp nga xam lan la wax ak itam la nga digaloon njaboot gi te njabootam ndax lim doon wax yëpp njabootam ndiggam ak njabootu ruuxam ñëpp a bokk yam ci moom moo tax mu ne te bi muy def loolu daifun alilun shaibun mutahammisun li yansura diin alhashimi la yurudi qitaala li anna nabi alhashimi dahra ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mu ngi ubbee lettre bi mu ne bismillah alhamdulillahi alladi amara bitazkiri wa zakir fa inna zikra tanfau almuminin wassalatu wassalamu ala xayri xalqillah القائل الدين النصيحة أما بعد فبمناسبة مغادرتكم لوطنكم فأوصيكم أيها البعثة العلمية والطلبة المتوجهون إلى القاهرة عاصمة العلم بأن لا تألوا الجهد في طلب العلم وتعمق فيه مع تمسك التام بمداين الإسلام السامية تقوى الله بالسر والجهل ومراقبة الأنفاس حسب الطاقة وتمسك بكتاب الله بأن يكون القرآن نصب أعينكم الكفيل بسعادتكم الدارين في صدوركم فلا تستبدلوا به أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير بين جانب سورة البقرة Niass radiyallahu anhu mu ngi ubbee lettre bi ci aaya alquran bi wax ne fàttali ndax fàttali dina jëriñ ñu gëm mu ne mu ngi julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy gën gi mbindeef moom mi nga xam ne moo wax ne mu ne diina ji laayante biir la bàyyi mu ne ci jamono ji nga xam ne yéen a ngi mbàbbee ko jugee seen dëkk ngir dem sàkku ji xam-xam yéen waa Bexsa bi yéen délégation bi war a dem lim leen wax te yëpp yéen a ngi dem fan ci Qahira ki nga xam ne mooy capitalu xam-xam di Égypte bàyyi mu ne maa leen di dénku ci ngeen gën a dëgëral seen njitte bu baax te itam ba gën koo sonnee ànd ak itam ngëb bu dëgër ci islaam ci ragal yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ mu ne itam ngeen rey seen bakkan yi jànkuwante ak moom ci ñeme coona mu ne itam ngeen takkoo téereb yàlla bi di alquran ndax moom mooy ndoxi bëtam yu muy gisee mu teg ca mu ne yàlla si boppam moo ñu teral ñun ak yéen ñun ñëpp ñun jullit ñi def alquran mu def ko mu di suñu dustur ñun ñëpp muy lettre boo xam ne mbooloo mu jullit war na koo xam ndax moo nekk sa texey àddina fii tey ci àddina te moom moo nekk itam sa texe ëllëg fële ci àllaaxira mu ne itam bu leen def mukk lu yahud defoon atastabdiluuna alladi huwa adnaa billadi huwa xayr ndax da ngeen di wattal loo xam ne moo gën a suufe loolu moo gën a kawe li ngeen di uutal te mu loolu moo gën a suufe mu ne bu leen def loolu mukk bàyyi commencé mu ne maa ngi tàmbali nag ci ragal yàlla te na ngeen xam ne ragal yàlla mooy caabi xam-xam te itam na ngeen wattandiku maanaa yi maanaam lépp loo xam ne matériel la ci aju yëpp madda ak maanaam yi na ngeen ko wattandiku ndax mu ne li ngeen xam ci madda mooy ay nit lañ walil maana al axarin te itam maanaa itam du dara ay objet rek lañ tamit mu ne itam ngeen wattandiku complexe li xew léegi mu ne ngeen bàyyi ni ku complexe nga xam ne foo dem rek nga ne dama bëgg a bokk nit da ngay gëm sa bopp rawatina jullit mu ne ngeen wattandiku complexe te itam mu ngi leen di tere ndax man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp ku niru lu nit rek yow te ñoom nga bokk mu ne itam bu ngeen ànd ak da ngeen ànd ak ñi nga xam ne dañuy liggéeyal diine ak addina naam waaye itam da ngeen ànd ak ñiy liggéeyal diine ngeen liggéeyal diine mu ne itam na ngeen nekk fa tafaqahu wa tasawafu wa taxaqaqu na ngeen nekk ñu fiqiwu na ngeen xam sharia bu baax na ngeen nekk itam sufiyanke bu baax na ngeen nekk itam ñuy dox ci pays yàlla bi bu baax bu ngeen ca paree nag bés bu ngeen dellu si seen réew da ngeen nekk ay attekat te itam da ngeen nekk ay waaraatekat di ngeen nekk ay imam di ngeen nekk ay boromi xam-xam di ngeen nekk itam ñoo xam ne ay bindkat ngeen ay yarakat ngeen ñu mat ñoo xam ne dañuy mottali wante mu ne itam bu leen fàtte mukk loo xam ne daf leen di gaaral lépp loo xam ne daf leen di yàqal bu leen ko jege ci lépp nag lépp luy gàcceel doomi aadama bi ay chinatil xaarin lépp luy gàcceel doomi aadama na ngeen ko sori lii njabootam gi la koy wax mu ne itam lépp loo xam ne daf lay yóbbu safara qu anfusakum wa ahlikum naaran la alquran wax lépp lu lay yóbbu safara na nga ko wattandiku
mu ne itam na ngeen jiital islaam te itam na ngeen jiital itam bëgg seen ak réew ndax xubbul watani min al iman bàyyi mu ne bëgg yonentu ne na mu ne bëgg sa réew ci gëm yàlla la bokk mu ne itam rekkuwaay bu leen jege cigarette bu leen jege itam lépp lu aju ci moom mu ne maa ngi leen koy wattuloo bu baax ndax dafa bon tur bi baaxut melo bi baaxut jëmm ji baaxut mu ne fa innahu qabisun isman wa sifan wa zaatan tur bi baaxut melo bi baaxut jëmm cigarette itam baaxut mu ne itam dafay merloo yàlla merloo pay yàlla bi te itam ci halkane rek la lay jëlee la lay jëlee lekk leen lu dagan kulu washrabu tayyiban na ngeen lekk lu lew na ngeen lekk lu dagan na ngeen lekk lu baax te itam maa ngi leen di dénku maa ngi leen di tere ngeen wattu lépp loo xam ne daf leen toroxal fii ci àddina daf leen toroxal ëllëg itam ci àllaaxira mu ne na ngeen xam ne ragal yàlla moom mooy imtisaalul amri wajtinaabi nawaahi min haysu yarda laa min haysu tarda taqwa ragal yàlla mooy topp ndigal yi bàyyi tere yi ci ni ko yàlla bëggee waaye nekkul yow comme ni nga ko bëggee mu ne itam na ngeen wattandiku àndandoor yu bon moo xam ci góor rawatina nag ak jigéen ndax imam Malik mu ngi doon wax ne maa jaaratu safihan qattu musuma toog a ku doyee di mu ne man tamit maa ngi wax loolu te loolu yaxal na ko ci boo demee ci Rihla Konakri mu ngi ko fay yaxal mu ne maa jaarastu qattu safihan musta toog a ku doyee di yi mu teg ca nag mu ne anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi fa kullu qarinin bi muqarinin yaqtadi mu ne nit xaritam la koy laaj ndax xaritam nga koy laaj mun ne ndax xarit bu nekk rek moromu xaritam lay roy kon àndandoo dañ koy tànn xarit dañ koy tànn mu tëjee ko wal asri inna al insana la fi lxusri illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri mu ne mu ngi leen di dénk wal asri ngeen di mën koo dëgg di mën koo muñ te ngeen wattani koo perte tamit mu ne itam maa ngi leen di kóllëre ne fekk yéen a ngi nekk ci li ma leen wax yéen ñëpp nag mu ne du ngeen dañ mukk di ànd ak ndimbal yàlla kattanam yàlla di nekk seen wéeruwaay atam man yi ma nekk seen wéeruwaay nekk seen xarit nekk seen waajur nekk seen ki leen yërëm itam te itam man sama bopp sax wa'lamu anni talabtukum wa antum fil ghaybi awliyaa lillahi man sama bopp man maa leen sàkku ngeen ci jamonoy xaybu ngeen nekk wàllu yàlla yoo xam ne ci jamonoy xaybu te ngeen nekkee wàllu yàlla mu ne nag loolu moo tax dañ leen di dénku ndax wàllu bu nekk am na ci wàllu yoo xam ne mën nañu duñ def yoo xam ne defuwut mu ne nag ma wëlbati ko tuddee leen sama ndoxu bët yoo xam ne moom laa gën a bëgg li ma gën a bëgg yëpp te mooy soppee yàlla bi mooy habibuna muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nekk na ci seen biir nazirul umma lettre bi boobu papa na ci la bokk muy nazirul umma ki nga xam ne mooy waar xeet bi maahil kufri alxalifatul am nga xam ne moom moo fi ne yal na yàlla yàggal ko fi may ko wér lettre bi ci ñu ko bàyyi bindoon ca la bokk haadil bachar cheikh mouhamadul haadi borom gàmmu gu neex gi ngeen xam ngeen gis ne ñooñu bàyyi bindoon lettre bi bañ dellu see gis ngeen ay kaang yu toog lañ fees jell mu ne nazirul umma ca la bokk maahil kufri ca la bokk haadil bachar mouhamadul haadi ca la bokk aminul wahyi baaba ca la bokk ñi nga xam ne mu ne ñoom ñëpp aaqibu rusuli ca la bokk imam hasan ca la bokk mouhamadul makki ca la bokk mamun ca la bokk mu ne ñii nag ñoo moomoon lettre bi waaye ñii itam nuñ moomee lettre bi képp ku lu bëgg lu baax ak itam képp kuy roy lu baax ak képp itam kuy nooy lu baax ak itam bëgg a bokk ci wàllu yàlla yi wala nga bëgg a bokk ci saalihiina yi ndax min annabiina wa siddiqina wa shuhada wa saalihin loolu la alquran wax faaw nag nga góorgóorlu jéem a bokk ci benn yi mu ne ñii ñoom la ne lettre bi ñeeral maa ngi yaakaar ci yéen si bu ngeen di dellu bu ngeen dem bu ngeen jàpp beneen yoon lu dul yoon bi ma leen tracel te yoon bi ma leen tracel mooy yoon bi ma sama baay tracel man te mooy Maam Alaaji Abdoulaye Niass mu ne itam dara du leen jëriñ ci dara lu dul ngeen topp lu ñu leen wax ci xawlan wa fexlan ci wax ak ci jëf su ngeen dellu seen a ngeen nekk tiitaru réew mi nekk tiitaru addina bi nekk itam tiitaru fépp lii nag jaww ne kuy tukki rek lañ koy wax waaye ki nekk ci biir dëkk bi nam mu baax ut yoon bu baax nam mu ko roy itam wax ji yow tamit yow ngeen yàlla ñaan maa ngi tëjee lim doon wax ne inna mustaqbala kulla watanin innama yatawaqafu ala shababihi
لا على كل شبان بل الشباب المثقفين ذوي الأخلاق العميدة والهمم العالية فأما الشباب بلا الثقافة ولا الأخلاق العميدة فغرس بلا ثمر. L'avenir bépp peuple ma nga taxaw ci kaw ndaw yi peuple du ndaw yëpp nag ñoo bokk ci avenir u réew mi ndaw bu nangoo jàng nangoo am xam-xam nangoo yaru nangoo dagg itteem yi nangoo sonn itam nangoo kawe yi itteem yi bu baax a baax a baax mu ne ndaw boobu am nañ yaakaar ci moom ëllëg mën na nekk président mën na nekk gouverneur mën na nekk ba ci imam ba ci bam jeex mu ne nag waaye ndaw boo xam ne nag fa amma shababu bila saqafatin koo xam ne nag jàngoo cultivé yoo xamoo dara amoo yar amoo teggin amoo dara mu ne fa garsin bila samar dafa mel ni gàncax rek bu amul wala ñax rek bu amul benn meññeef te loolu yaa nañ ci yàlla musal loolu nag war na bépp ndaw taalibe Baay amul droit nekk jaahil taalibe Baay li gën a yomb sax ci masailul fiqh yi sax war na koo comprendre te bëri na ñoo xam ne ci jamono ji macha allah buñ soloo dañuy taaru lool buñ génnee dañuy rafet lool waaye boo wéetoo ak ñoom mën nga leen a daaneel sax ci biir fatihaatu kitab am na ci ñoo xam ne pour ñu jàng fatihaatu kitab bu set sax problème la loolu dara gënu koo ñaaw ndax yow sa sëriñ nekkul jaahil sa sëriñ bañ na ko dafa wax ne mu ne tafsiratul anam fi anna al ilma huwa al imam sa sëriñ dafa wax ne mu ne العلم عمري هو إمام العمل كما أتى خير الرسل سسرين دفع وحنا دفع وحنا من أصل علوما أربعا ذا السالك أولها عرفان رب المالك والثاني أن تعرف معلق بالعبادات أو كما قال maanaam lépp loo xam ne war ngaa xam sa borom xam gu wér xam gu set nga xam itam li ngay jaamoo yàlla xam itam li nekk ci